asalaamaaleykum wa rahmatullah na ngeen def gars yi maa ngi leen di ziar bu baax j'espère que yéen a ngi see jàmm di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la waaye tamit nga bàyyi xel formation YouTube Business Elite Gold bi ubbiwaat nañ ko pour fekkee da nga bëgg a def inscription voilà vidéo bi ñu mujjee dugal bu fekkee da nga bëgg détails yi expliqué woon nañ ko foofu lien bi dañ la ko defal di description vidéo bi dinañ ko épingler tamit ci commentaire yi pour mu gën a yomb boo dee da nga ko bëgg seetaanaat pour xam à peu près ñu expliquer à peu près li nga xamante ni moom lañ ci jàngale ak ni ngay def ba am ci accès bu dee formation bi da lay intéressé nga bëgg a maîtriser YouTube bëgg si gagner xaalis bu bëri voilà loolu mooy formation Business Elite Gold mu nekk formation boo xam ne tamit maanaam ku ci am accès yeneen formation yi ñu def yëpp soo ci bëggee am accès dañ la koy ubbil nga mën ci am accès sans problème voilà parce que moom mooy formation bi nga xam ni mooy formation mun naa ni du ñu defati beneen formation après ci YouTube boo xam ni day am maanaam fay pour dugg si mise à jour rek la ñuy def mais formation continue lay nekk voilà amul app voilà bu YouTube amee yu bees bi indi rek ñu jàngale ko incha allah rabbi ci formation yi nga xamante ni moom mooy YouTube Business Elite Gold. formation bi nag comme ni ma ko waxee woon léegi defatuñu comme parce que tam waxoon naa ko sax nekkul sax dañ ko doon def pay mais peut-être ñenn ñi ñoo ko respecté wul léegi képp comme da nga ci bëgg a dugg waaw dañ lay càmbar ba xam maanaam apte nga pour mën a suivre formation bi parce que du ñëpp ñoo apte pour mën a suivre formation bi dafa am ay prérequis maanaam yoo xam ni il faut nga xam ko pare ci YouTube yoo xam ni maanaam mooy base yi il faut nga maîtriser ko pare pour mën a dugg ci business YouTube Elite Gold moo tax léegi ku ci bëgg a dugg il faut ñu def tuuti enquête laaj la sa compétence fan la toll si wàllum YouTube ak sa compétence yi monter ay vidéo yooyu ak li nga xam ne mooy sa disponibilité temps pour di defar ay vidéo ndax am nga ko voilà su yooyu fekkee ni assuré nga ñu ni am nga ko te ñuy soxla nga xam nga ne xam nga ko ñu soog la ajouté ci formation bi noonu lay demee voilà loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ leen ko si yokkal leneen lañ si bëgg a teg nag xam naa du nag mbirum politique quoi voilà xam naa boo tuddee Sonko wala nga tudd Diomaye wala ay Amadou Ba ak Macky Sall mu mel ni politique waaye du politique nag leneen li si topp mooy xam naa ñi nga xam ni ñëpp ñi ngi kuy suivre vidéo bi moo xam nga ànd ak gouvernement Sonko Diomaye moo xam àndoog ñoom soo julee dee leen ñaanal ndax ñu am clairvoyance maanaam fi ñun Sénégal yëpp ñu bëgg réew mi jëm fa ci lu baax ci développement yàlla may leen ñu am non seulement xelum def ko mais itam yàlla may leen ñu am capacité def ko voilà parce que yéene mbir la mais def li nga yéene beneen mbir la comprendre nga opposition situation la mais nekk au pouvoir beneen situation la boo xam ni dafa complexe léegi-léeg nga am ay yéene yu rafet am ay mébét di wax su ma doon man nii lay def su ma doon man nii lay def mais boo ñëwee ba yàlla ne la mbir yaa ngi nii dégg sa loxo nga gis ni la nga foogoon ak li nekk bokkut voilà bu ko defee la nga digga woon mën naa bañ am na nga ko waxee woon te bu boobaa su compréhension amul ca ña nga doon digg rek problème day am problème yi toujours foofu lay démarrer voilà mooy nga digg ay affaire après doo am possibilité pour def ko voilà léegi nag comme ñoom muy mun naa ni benn nit lañ boo leen boole Diomaye mooy Sonkoy Diomaye voilà boo leen boole benn nit lañ comme ñoom nag fu mu nekk nii suñu gaal gi ñoom ñooy capitaine yi ñoo ko jiite ku ànd ak ñoom ak ku ànd ñoom moo ci yem ñoom bu ñu amee ay problème ñun ñëpp danañ am ay problème bu ñu indilee jafe-jafe réew mi ñun ñëpp ñoo koy yëkk kon nag ku ànd ak ñoom ak ku àndat ak ñoom moo ci yem man moom ànduma ak ñoom nëbbuma ko ànduma ak sax keneen d'ailleurs ànduma ak benn politicien voilà parce que man ba mu nee demoon naa fa laa ko bàyyi woon lu leer lay wax bu vidéo la ba mu nee demoon naa fa boobu bis boobu laa ko bàyyi voilà waaye nag moom la yàlla teg ci bopp réew mi te nguur yàlla wax na ci alxuraan moom mooy xool ki mu ko bëgg a jox mu jox ko yàlla jox na ko Diomaye te Sonko ko joxoñ comme yàlla jaarale ko foofu mu toog ñoom ñaar ñu ne benn nit lañ te ñoo jiite gaal gi ñoom suñu amee ay jafe-jafe ñun ñu am ay jafe-jafe suñu réussir seen mission muy defar dëkk bi ba dëkk bi suqaliku industrie am fii liggéey bëri et cetera impact boobu du ñoom ñaar ñoo ciy bénéficié wu mais Sénégalais yëpp ciy bénéficié wu. kon képp koo xam ne yërëm nga leen soo jullee lu mu gàtt-gàtt nga ne yàlla nga leen jàppale ñu réussir jarul xeeb on sait jamais fan la yàlla di waxe amin dimbal leen ñu réussir seen mission sinon ñun Sénégal yëpp dañuy nekk ci éternel recommencement nekk fi di xeexaat pour jël fi ay gouvernement ay jël fi ay nguur beneen ñëw keneen ñëw defaat même soo njëkk fi loolu dañ cee sonn on en a marre de ça voilà moo tax ñii ku nekk loo xam pour ñu réussir bi yow nga def ko waaw man loolu moo ci sama position donte ànduma ak ñoom voilà léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy courrier AdSense yi bi nga xamante ni moom moo si jiitu muy Talla Wañaan
Talla Wañaan sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp di Idi Ndong sa courrier AdSense ñëw na. Aliou Diokh sa courrier AdSense ñëw na. Aliou Diagne yow tam sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Saliou Diop yow tam sa courrier AdSense ñëw na. El Hadj Samb sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Demba Diouf yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Thierno Amadou Diallo jéeri sa courrier AdSense ñëw na. Mansour Cissé ceeb sa courrier AdSense ñëw na. Ibrahima Ndeene waaw dafa mel solo la bin Ibrahima Ndeene sa courrier AdSense ñëw na. Abdoulaye Pouy yow tam sa courrier AdSense ñëw na. ak Mouhamadou Mansour Dramé moom ak Cissé ñoo yem ñoom ay sant la ñoo xam ne moom bu ñu bindee seen sant yi dañ cee war a yokk dàkkantal ceeb jaxateeg si la yeeg yooyu quoi. ak Mor Dia sa courrier AdSense ñëw na yow tamit. Serigne Mohamed Mbacke sa courrier AdSense ñëw na. balaa may wax yi si des ngeen bàyyi xel koo xamante ni tam wax nañ ba mu jeex te sa courrier ñëwul te fekk sa courrier defoo woon adresse bi ñu joxe géej waaye muy jeexee 15000 bi. maanaam nga patienté fii ak 2 jours parce que suba incha allah dinañ xooli poste bu parcelle yi fa ñëw ñi nga xam dañoo defoon parcelle ñu patienté fii ak suba ak ginnaaw suba incha allah fii ba lundi daal dinaa fa dem xool courrier yi fa am bu ko defee nañ ci defaat vidéo wax nii ñëw na contacter seen ay borom pour ñu jot si moo tax comme ni parcelle nga jotoon nga patienté waat tuuti jaru ngay defaat bu fekkee da nga toogoon 30 jours ak 35 jours jaru ngay defaat renvoi nga patienté voilà képp koo xam tam demandé nga code bi nga demandé date ñu nga xool ñu ne def nañ envoyé nañ la code bi courrier bi envoyé nañ la courrier bi date bi ñu la defal moom lañ la ko envoyé fii ak compté woo ba mat 45 jours jaru ngay defaat appel sinon courrier day répété wu te loolu la ñuy bañ voilà ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Omar Ba sa courrier AdSense ñëw leen tamit ak Khadim Rasoul Mbacke Mbaye moom dafa mel ñëwoon na fi de Khadim Rasoul Mbacke Mbaye sa courrier ñëw na comme yu mel nii la ñuy bañ répétition yi quoi voilà parce que da ngay demandé. moom 30 jours gisagoo mën a ñëw na nga daal demandé beneen dañ tegaloo de toute façon adresse yi ñu joxe leer na ku ko def ni ñu ko waxee courrier bi incha allah day ñëw mu ñëw si 21 jours wala mu ñëw si 30 jours 35 jours et cetera mooy mais day ñëw incha allah voilà heure bu amee jafe-jafe yu tax du ñëw dinañ def vidéo wax leen ay yeneen mesures yu ñu jël waaw loolu compliqué wul. waaw Malang Fall sa courrier AdSense ñëw na. Makhtar Dafe sa courrier AdSense ñëw na. Seydou Wan sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Babou Cissé sa courrier AdSense ñëw na kon benn moo si des balaa ñu koy wax nag ñu xam naa parce que da nga koy wax rek gars yi décroché balaa ñuy wax benn bi ñu souhaité leen tamxaritu jàmm comme tamxarit gi suba la te xaw ma ndax naa fi defaat vidéo diggante tey ak suba ñu leen di souhaité tamxaritu jàmm di ñaan yàlla nañu yàlla may ñu fekkewaat ko dëwën tamxaritu 2026 képp comme yaa ngi seetaan vidéo bi yàlla na nga ko fekkewaat ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu sa situation gën a kawe gën a neex gën a barkeel voilà. bu mujj bi muy Jebaate Jigiba muy Jigiba Jebaate sa courrier AdSense ñëw na boobu moo si desoon loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi après dinañ jéem a fexe seeni borom ñu mën ko récupérer incha allah rabbi kon di leen ñaanal jàmm di leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.